Buzz ñu ngi leen di nuyu baax ci leen siyaare di sant yàlla ci li ngeen di toppee ci lépp li actualité rek ñu ci ànd ak yéen di santaat yàlla bu baax tey ñu ngi fii ci kër Ndiaye Lo bu nit ñi nag dee xëy di rayante ji di wut lu ñu dundalee seen njaboot di wut lu ñu suturloowee ñenn ñi ñu ngi wut saa bu ñu xëyee lu ñu toroxalee doomu aadama yàlla nag bindul ku dul dee waaye bind na ku dul torox waaye ma leen di seeral ni kër Ndiaye Lo insécurité totale mi ngi fi kër Ndiaye Lo du tey rek la fi ñëw ci lu mel nii ñëw naa fi bu yàggul booy kayre mbër litter ñëw nañ ba dugg biir këram di tiire ay pistolet ci biir kër gi jël ay juróom ay xarulaadu moom mu koy gis nii ñu koy dàq di ko yóbbu tey ñu ñëwaat fii ci benn jeune boo xam ne tey xale la jël li mu yaakaar jël ay dëbb-dëbbalam bañ lépp li nga xam ne moom moo xew ci li nga xam ne moom la mooy xew ci dëkk bi léegi demul ci gaal gi investir li nga xam ne moom la ko jot suñu borom joto dénk mu def ci benn place bu tudd Xelcom automobile Xelcom électronique tey di fi jaay yëngu ci wàllu téléphone ak accessoire ak wàllu réparation fii ci kër Ndiaye Lo li doy waar nag mooy lii mi ngi amee fii ci kaw tali bi en face ak tali bi dara doxul digganteem ak tali bi nan lañ fi mën a duggee benn heure bi dajji bunt bi cambriolé ko ba jël fi ay téléphone jël fi xaalis bu toll nii lan mooy problème bi nit ñi léegi lan mooy problème bi parce que léegi da ngay dem ba léegi sax da nga naan est-ce que su ma tëddee sama biir nekk dinaa nekk ci sécurité ma bëgg ko laaj yëf yi nan la ko yëgee mais ñu ngi lay masaw di ñaan suñu borom mi nga xam ne moo mën a niit mu niit ñu def lii te am nañ ci yaakaar ni ak Dakar Buzz bu duggee nit ñi yàlla dina def sutura mu niit leen waaye ñu ngi ñaan ñi def lii yàlla suñu borom weer leen yàlla na suñu borom weer ñu def leen parce que dekkuñu ay nit ñu baax te bokkuñu ci li nga xam ne ñuy développé dëkk la ku baax noo tudd. Baye Mor Lo. Baye Mor nga toll si ñaata. maa ngi am ay 36 ans. Baye Mor place bi nga ñëw fekk ñu ubbi ko kañ nga ubbi woon place bi. C'était côté 2020. 2019 2020 laa ubbi place bi. di jël sama 1000 francs ñaar dërëm fukki dërëm di taxale ba egsi fii parce que balaa ñuy sori sax di nuyu sénégalais yëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di xam ni comme fi may commencé damay déglu bërki dem bu président di wax ni doomu réew mi nañ toog fii mais man damaa bokk ci doomu réew mi gëm loolu slogan boobu moom mu def quoi parce que bu fekkee dañuy doomu réew mi nañ toog fii ñun fekkoon ñu gëm loolu ba pare ba toog fii ba mu ko waxee wax bi nekkoon lu ñu neex tamit moom président de la République Sénégal ba tax ñun dañoo toog ba pare toogaaleel parce que ñun dañoo toog ba pare du ñun kese fii nii li muy ndaw xam nga da nga kaa fekk mu xat 16 yi 5 16 nga fi fekk 5 emploi ñooy xëy di fi daan seen doole tey jii démb ci heure bii dañoo liggéey ba wàcc dem tëddi tey bu ñu xëyee amuñ lu ñu liggéeyee parce que ñeneen ñoo ñëw jël matukaay yi ñu doon suturloo fii nii bu ko defee bu ñu dégloo bërki dem président di wax ni jeunes yi nañ bàyyi gaal gi ñuy dem di te toog liggéey réew mi mu nekk lu ñu neex parce que ñoom ci lañ nekkoon waaye tey jii am nañ naqar bu toll ni président bi muy wax loolu ñun ñuy am courage liggéey comme ñëpp toog am na koo xam ne moom mi ngi xaar ñii li ñuy liggéey bu ñu commencé li ñu defoon lépp moom mu ñëw yàq ko lu ñaaw la lu metti la wallahi lancim maanaam bu ma la waxee ni la bu ma la wanee fii te bu ma pare naa la envoyé vidéo yi avant nga xool fii li fi nekkoon tey jii boo ñëwee fekk niñ ko def da ngay xam ne ñii nii ñu bon lañ maanaam réew mi liñ ci war a njëkk a jóg mooy fexe ba ku am alal investir ko fi ñu sàmmal la ko fexe ba koo demee tëdd du xalaat ni tey jii lañ lay rey parce que la preuve mooy barki moo jaay Pikine li nga fa gis noonu mën naa arrivé ku nekk parce que booy tëdd sa xel du daal si yow wala du daal sa njaboot léegi nag lii la ñun dañoo am alal joo xam ni mënuñ koo yanu di dem ak moom c'est dangereux nga wàcc jël somu xaalis yooyu di dox ak moom moo gën a bon nga bàyyi ko fii léegi dañoo foogoon ni buñ ko bàyyee fii wutal ko sécurité mën naa am ñu mucc ba tax ñu dem jënd lii nga xam ñu ngi ko jënd 650 000 coffre bi rek 650 000 bi maa ngi ko jënd 650 000 mi ngi dool si nga ko nii 400 kilos la coffre bii nii tëj ko dem ñoom biñ ñëwee dajji place bi ñëwaat dajji ko ci boo xoolee minutes yi ñu ko def nga xam ne ñii tàmm nañ koo def kon ñii nekkul man lañ njëkk a lor ñi ngi loolu sénégalais yu bari te loolu ñi nga xam ne ñoo yor réew mi war nañ cee dimbali ngir yàlla maanaam ñun ñëwuñ fii di wax benn wax bu ñàkk teggin parce que yarañ ñu ko lii lañ ñu yaree liggéey jaamu yàlla te ci la ñuy nekk te ci la ñuy faatoo ñi ngi ñaan président de la République du Sénégal mu dimbali ñu ba buñ góorgóorluwaatee ba egsiwaat fii bu demee waat nii. d'accord mais li ma bëgg a xam mooy ban heure la nga njort ni moom doon dajji place. parce que man sama benn xarit moo nekk fii tailleur wàcc guddi gi fanaanee ñëw wàcc di dem ñoom tiimale ko bale ñu tiimale ko pistolet ñu ko boo ñëwee nangam ñu nangam sa maanaam sa waajur léegi nag kooku daal di lu tax ngeen may wax loolu rek ñu kii ko moom mu daw dem yee Pape mu ni ko man awma numéro Baye Mor yeel parce que ñoom côté place am lañ nekk Pape woo ma
ni ma allo Baye Mor mu sonné ma ne mu ne allo Baye Mor daa mel ni kii woo na ma ne nee na daa am ñu nekk sa côté place li ma njëkk a def mooy damaa xool sama caméra fekk porte bi tijjee ko ma xam ne ñoom def nañ li ñuy def ba pare si ma ñëwee laa xool fii gis ni dajj nañ jël nañ xaalis bi fi nekkoon lu toll ci kenn xamul lu mu toll maanaam kuy def transfert d'argent bu mu xëyee ki toog fii day am somme bu muy yor ki toog fii dafa am somme bu muy yor gis nga lii machine pour compter xaalis la xam nga bu ñu demee ba teg machine xam nga ni fii xaalis moo fi jaar lii tegaluñ ko fi 100000 wala 200000 wala 300000 lii ay millions moo tax ñu ko teg ko fii pour di compter xaalis ñii dëkk ci dëkk bi mën nañ maa doy seede somme bu mag ku ko bëgg a retiré danaan xaar ma dem ci loo soo ñëwee fii da nga koy am ni nga ko bëggee kon ñun li président de la bëggoon ñun ñu ngi ci waaye gis nga def katu ñaawte fi nit ñu def nii dañoo yaakaar ne ñoom rek ñoo ci am saafara muy président de la République ak premier ministre monsieur Ousmane Sonko ñu ngi leen di sàkkuwaat ndimbal parce que lii dafa metti démb ñu ngi ñu bàyyi woon ñu nekk suñu jàmm nekk ñoo xam ne ay chef d'entreprise am courage mais tey jii dañoo découragé totalement boo xoolee fii niñ ko def xam ni d'accord bu découragé jullit du découragé te taalibe Sëñ Tuubaa nga te lu ne mën nga ko amaat te lii mën nañ jàpp ne sax lu lay yàqal la fekk lu lay defar la sax ak defaru la parce que gis nañ caar gi ci yow ak dal gi ak ngëm gi waaye tey boobu noonu xaymaal tey ci wàllu liñ fi jël ci xéewal ca papar ñaata lay toll. waaw daanaka du ma ci mën a kii nag bu baax parce que su ma envoyé vidéo yow peut-être di nga mën a xamal sa bopp nii li ñu fa jël bëri na parce que démb rek gendarme bi ma commencé wax ñaata la man ma télé pour wax ko dama kaa woon vidéo yi rek mu ne ma booy lii bëri na trop liñ la jël li bëri na te yow yaakaar naa boo seetaanaatee vidéo yi di nga xam ne liñ jël fii bëri na parce que li ngay seetaan ci même place bi nga ko fekk te tey bi nga ñëwaatee fekkoo ko fi. d'accord lu jëm ci wàllu ay téléphone ndax dañ fi jël ay téléphone portable yu bëri man mënumaa xam ñaata la toll bu ma la wanee vidéo yi nga xam ne moo nekkoon fii di nga xam ne liñ fi jël bëri na yow yaa koy waxal sa bopp loolu du jar sax nga may poser question yow yaay demaat ni leen kii liñ ko jëlal kenn xamul nu mu toll. incha allah Kër Ndiaye Lo bari lu ñu fiy dégg lii ci insécurité bari na fi lu ñu ko fiy dégg parce que ñëw naa fi tournage bu dul tey budul jëw naa fi ñëwati fii te lu mel nii dafay am te souvent ñoom bu ñu ñëw dañuy armé wu yor ay fetal songu leen ba boo riposté sa bakkan mën na cee des lan mooy problème Kër Ndiaye Lo sécurité bi moo doyul wala ñi fi def loolu dañoo jàpp ne buñ fi duggee mën na def li ñu def te génn kenn ñu leen toog. waaw c'est vrai sécurité moom mën nañu wax ni amul Kër Ndiaye Lo mën nañu wax ni amu fi parce que boo xoolee bu minuit jotee rek yow man su ma masaana guddee rombaat fii damay xam ne fii nii ma nekk nii amul sécurité ñun dañu fee toog rek di xaar yàlla te yàlla nag moom ku koy xaar boo xaadiwul dina ma sa ñëw mais li may bëgg a wax rek mooy man lii ñoo def nii c'est pas la première fois defoon nañ ko bañ def ko revue de presse def ci lépp wane ni maanaam Kër Ndiaye Lo dañu faa dajji benn place bu ñu demee si internet fekk ko fa boobu dajji bu gën a ñaaw bi lañ ma defoon léegi yow la woon man mii même bàyyi ma tey ji lan la ma sa tey lañ ma mës a dajji daaneel nañ samay porte jël lépp lu nekkoon sama place dem booba ñoom Sonko falooguñ fii ci réew mi waaye courage bii ñu wax keroog li tax ma kontaan ci mooy man dama kaa xool ci sama bopp ba rebondiraat jugaat wutaat samay fukki dërëm samay ñaar dërëm ba tey mu toll ci millions yu bari ñu ñëwaat defaat lu gën a ñaaw mooy bàyyiwuñ fi dara maanaam démb bu ma nekkoon millionnaire tey yoruma dara te damaa yoru ñoo xam ne ay njaboot di leen dundal yor ay emploi te emploi yooyu noonu samay nawle lañ loolu ñu fi yaakaaree nii ni nga xeebu ma ko de man bu weer bi dee ma jox leen ko damay am contentement du li may gañ a kese moo tax nit ñi gis-gis yi wuute parce que am na koo xam ne li muy gis rek mooy que man voilà kee dafay kii gis ni Baye Mor lii Baye Mor mën naa am li muy daw suba ngoon kenn ki nga xam ne yaakaar na fi dépense suba bon ka fee am bokk na ci li tax may gën a sonn wallahi lan te lu ma gëm laay wax parce que bu dee man ak man boo neexoon ma dem def ñoom ni ñoom am naa doole su ma entraîné tuuti mën a agressé mën a def leen bu ma entraîné tuuti mën a def leneen bu ma neexee dem dugg ci gaal yi comme ñëpp bu ma dem waaye ma toog fii di liggéey jëmmal sama réew te lu ma gëm laay wax le 20 bi dama waroon ànd ak sama benn waay dem voyage dem jënd ji ay téléphone xaalis ba ma waroon jënd téléphone ci coffre bii lañ koy fekk jël ko fi te ñi may jaay téléphone ci boo demee Kër Massar ñi fay dàq jaay téléphone xam nañ Baye Mor Lo soo demee Dakar ñëpp xam nañ ma maanaam ñi ma séqal mbir mi ñëpp xam nañ ni man du ay waxu caaxaan la lundi prochain damaa waroon dem voyage xaalis boobu mu waroon dem jënd ji ay bagage ñëw économie Sénégal dox si ma fay dédouanement def lépp ñëwaat jaay ko gagné ci samay emploi xam gis seen bopp tey xaalis boobu yóbbu nañ ko transfert d'argent sax ñu ko doon yaakaar ci man tey ji mënuñ ko am parce que man mënumaa def retrait 2000 francs parce que yóbbu nañ sama alal lépp tey nga wax la ñi nga xam ne ñooy sécurité ñooy wàllu yoon ñu gën laa dimbali ndax dem nga police déclaré ko. waaw def nañ lépp police ci boppam moom moo ñëw na fi police scientifique ñëw na brigade de recherche ñëw nañ commandant macha allah ñu leen di gërëm tamit ci teewaay parce que tamit wax dëgg yàlla tey bi ma wootee tooguma temps lu mu ndaw rek ñoom egsi nañ ñëpp di leen gërëm commandant Cissé maa ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax commandant Diallo bi nekk Tëngéej moom it daw na ñëw ñoom ñëpp def nañ li ñu war a def wax dëgg yàlla loolu rek la xam ni mën naa ko wax dëgg rek yàlla moo ko moom parce que li def nañ li mu waroon def mais li ma soxla ni président de la république laa koy wax mu ñëw dimbali ñu jeunesse bi nga xam ne pare wuñ ba tey jii li muy métti pare ma pour génn fenn fii rek lañ am
te fii ñu ma lay wax ni fi lañ am boo xoolee li fi nekkoon ba tax ñu koy naw nekkatu fi moom kon ndimbal gi ci moom lañ ko yaakaaree na ñëw jàppalewaat doomu réewam ñu jéem a rebondir jóge ci détail bi ñu nekk dem fu sori parce que tey duñ découragé de bu ñëwee tey lañ ci gën a nekk bu ñëwul tey lañ ci gën a nekk kon nag bu ñu koy woo dañuy xam ne doomu réewam la nekk jàmbaar te li may wax même bu ma waxuloon ñeneen wax sax di nga dégg lii ma lay wax man jàmbaar laa du ma daw te du ma daay te lii laa gëm ci laa yor sama famille samay emploi si lañ yaakaar keneen ak keneen ci lañ yaakaar ci laa fas yéene am lépp moo tax ndimbal la ñuy sàkku ci ñoom président de la république monsieur Ousmane Sonko ñu ngi leen di leen ñaanaat encore une fois ngeen ñëw jàppale doomu réew bi parce que ñun lii effort yi ñuy def yëpp kenn day ñëw def ko 5 ans dajale 5 ans pour kenn di am yaakaar ci yow sax kenn ñëw ci 30 minutes mu yóbbu ko metti na te ñu ngi koy ñaawlu waaye di leen ci yaakaar tamit ginnaaw bi ñu ci yaakaaree yàlla parce que yàlla moom amul luy sotti te du ko sottil ñu ngi ciy yaakaar yàlla waaw di leen ci woo nag bu baax di xam ni ñoom rek ñoo ci mën a jàpp parce que lii li ci laxasu bëri na am na ñoo xam ne man lañ wóolu man sama personne lañ wóolu ba jël seen ay millions jox ma ko loolu dem na ci lii am na yoo xam man sama personne lañu wóolu ba bu ñuy dénkaane xaalis si man lay loolu dem na ci lii te loolu li may wax man am na ñu ko seede fii su leen neexul léegi bu ginnaaw subaa mën ngeen a ñëwaat fii am ku may fayee ko lu ma ko mënul fay léegi nag fi ne nii moom li ma yoroon dem na te doomu réew mi insécurité moo tax mu dem maa ngi sàkkuwaat ci ñoom ndimbal ñu ñëw jàppale ma góorgóorlu liggéey mu jëm ci kaw. d'accord mi ngi sàkkuwaat ndimbal ma ci lancé un appel son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye gis nañ ne bi nga tàbbee ci réew mi ba léegi lépp loo xam ne rek luy injustice la yaa ngi ciy taxaw képp ku def ak ñaawteef balaa def 48 heures police liggéey ci liggéey bu mu ci war a liggéey ñu jàppale kon ñi ngi ñaanaat liggéey bi nga xam ne tey jii yoon war na ko ciy liggéey ñu ngi ko ciy ñaan di féliciter tam sunu yoon justice gis nañ liggéey bu intense bi ngeen di liggéey nit a ngi def ñiy def a ngi def faay yéen a ngi liggéey yéen lu nit def ci ñaawteef balaa def 48 heures ngeen teg ñooñu loxo ñi ngi ñaan ñiy def lii yàlla na suñu borom weer leen ñi def ñi yàlla na suñu borom weer leen te wóolu nañ justice di tàllalaat loxo son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu gën a bàyyi xel ñi nga xam ne ay góorgóorlu lañ dégg li mu wax fekkoon ñu nekk ci doon góorgóorlu di wut juróom ay ñett di yokkal ma jaala ba investir lu mel nii tey kii bu fekkoon tey amul yenn ngëm-ngëm yi mën naa décourager donte nag donc bi mu nekkee ab murit ba pare doon ab julit gëm ni li mu amoon war na ko mën a mat mais nag yàlla gis na lépp yàlla mi mën a weer te mën a leeral yàlla na yàlla leeral lii yow ñaawteef bi jóg di xool gor su liggéey ba dajale ay ñaxam denc ko ngir ji jëriñ ay doomu aadama nga jóg pour toroxal ko maa ngi ñaan ci barke weeru gàmm gi billahi lasi laa ilaaha illa yàlla na suñu borom weer lan ngeen génn yéen ñëpp ni bëccëg suñu leen jàppee nag li war ci yéen yoon def ko tam ànd ak mesures sévères lan ngay tàggoo ginnaaw bi la masoo parce que man actuellement dama laa xaw a ñeewantu barke sëñ Tuubaa parce que bëgguma nit bu am problème rawatina ngay xale ba pare daj lu mel nii. oyof na macha allah oyof na si ñun tool nag comme li ma waxoon rek su ma delluwaatee ñi nga xam ne bu ñu xëyoon ñoom fii la ñuy ñëw ku nekk jël sa sees toog di xaar loo fi am foofu la may xaw a kii mais bu dee man oyof na toll ci man li ma waxoon laay waxaat rek sant nañ ñëpp di ñaanaat ki nga xam ne moom la yàlla dénk réew mi moom nga xam ne suñu responsabilité yëpp moom ci moom la ko nekk ci dogalu yàlla bi mu ñëw jàppalewaat ci li entreprise bi demaat ci kanam parce que ñun duñ tàyyi dañuy liggéey rek dafa si ñoo génn réew mi man bëgguma dem fenn am fa 10 jours fu ma mën a dem ci àddunaam su ma fa amee 10 jours damay dem jënd bagage ñëwaat toog kon liggéey lañ gëm nañ ñu ñëw jàppale ñu liggéey loolu la di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw di wax ni voilà naqar bi moom ñëpp rek ñu ngi leen koy masaw ñoom tamit parce que fii gis naa fi ñu ñëw gis nga bi ngay ñëw maire yi di jooy fii waaw ñooñu noonu ñu ngi leen koy masaw parce que man mi mu dal man mënuma jooy ndax lii léegi nag ñoom ñi mu jaral jooy yoo xam naa ni ñoom ñoo gën a yëg si seen xol quoi waaw vraiment tey sant mënoon na gën a métti mënoon na la fekk tey dab la ray la wala ñu dab la ngay ñibbi ñu dab ray la to yëpp bakk na gën a fort te yaa ngi liggéey. waaw mooy comme li ma wax rek moment bi ñuy wax am na ñu ñuy dugal ci turwaal yi di leen gracé am na ñoo xam ne dañoo ñëw jël seen alal ray leen man ak sama alal lañ jël te alal bi yàlla may na ma kàttan dara jotu ma mën naa ko amaat waaye sàkku ndimbal rek ko metti na que nga dajale ba heure bi ñu def ko nii buñ ma dimbalee ma gaaw demaat buñ ma dimbaliwul ma nekk si li ma nekkoon rek ñu ngi leen ciy woon nag jërëjëf kontaan na merci. jërëjëf yàlla leer